mbaa yéena nga ca Rose Wardini di kenn ci mbëri samp seen ndënd ci élection présidentielle yi ci 2024 gi bés bi le jour xëy ñu defal nataalam dëgg laa lay wax ndaxte nee na moom gynécologue bi doon jàmbaar dëgg ginnaaw taxawaayam ak jaar-jaaram ci réew mi mba ngay dimbali askan wi bu baax a baax yëglekaay bi ne waaye daal coow li jolli ci kawam waxtu wi di double nationalité bi yëglekaay bi ne waaye daal coow li jolli waxtu wi ci kawam ginnaaw ñaari nationalité yi ñu ne da ko amee ci réew mi loolu daal fayagul déedéet ndax ginnaaw Karim Wade moom Rose Wardini gaay nee daa am ñaari nationalité waaye déet waaye ndax daa am nationalité bu Sénégal ak nationalité bu France même bu dee ay jegeñaaleem nag ñu ngi naan Rose Wardini kon renoon seen ci nationalité bu France bi ba noppi yëglekaay bi ne waaye daal coow li fayagul moom Rose Wardini li am fi mu doore te amul fi mu yam nag mooy taxawaayam dëgg ngir dimbali askan wi bés bi le journée first gentleman du palais mooy tur gi mu jagleel borom këram saa bu daagoo ci palais ba moom Rose Wardini lii keneen ki samp ndënam ci élection présidentielle yi lée te bëgg jiite réew mi di Thierno Sall ci Walf Quotidien élection yi bëgg dàq nag dàq ko daal mooy coup d'état dëgg ci Sénégal te loolu nag mooy war askan wi lii tax mu ne élection yi daal kenn du ko dàq ndax moom njiital république des valeurs nee na élection yi ñu jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février gi bëgg bëre bañ bëre ndax bu ñu sukkandikoo ci kàddoom nee na nag lii am ci Mali ak IBK am ci Guinée ak Alpha Condé du ñu nangu mug mu am ci réew mi ak njiitu réew mi Macky Sall moom tas ne saabu toogee ci boobu réewum Sénégal na leer ci bopp askanu Sénégal gépp ndax muy contrat pétrolier ba ci contrat minier yi ak licence de pêche lépp la ñuy négocier war xoolal ku dëgg ba mu doon njëriñ dëgg ci askanu Sénégal laas ne ginnaaw bi ñu installé nag commission d'enquête parlementaire bi ci assemblée nationale machine bi daal xandal nañu ko ndax gars yi te lañ gën a taxaw teem ginnaaw tuuma ger yi ñu teg ci kaw juge Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye daal bëgg nañ mu leer njiital forum de justiciable Babacar Bané li am ba des kay nga yëg nga ñàkk yëg foofu ñu nangul ne rek ñaari juge yu tuumaal defuñu dara ba fii ak enquête bi di leeral dëgg ni waa PDS kon tuuma ngi teg seen kaw daal am na laas ne bu weesoo nag coowal Karim Wade ci ñaari nationalité yi beneen coowa ngi jib ci réew mi di coowal ñaari nationalité bu Rose Wardini yëgle kaay bi ne li mooy firndeel nag ni conseil constitutionnel daal liggéeyam daal defe ko li leer ba leer l'observateur nee na gars yi ngay manœuvre dëgg la lay wax te seen bëgg-bëgg du leen lu dul dàq élection yu jàpp 25 février gi lée te safara gi gars yi di fooy nag moo nar a taal réew mi laa lay wax ni ginnaaw bëgg-bëgg gars yi ngir dàq élection yi sur Quotidien ne gars yi kay dàq élection yi dañ ko bëgg a jaarale ci article 52 bu constitution bu Sénégal li nag moo nar a doon pari risque dëgg ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak waa Parti démocratique sénégalais mi lëkkaloo ngir bëgg ñu dàq élection yi professeur Moussa Diaw ci Vox Populi ne bés bu ñu reporté élection yi nag mooy sóob nañu réew mi ci musiba goo xam ne kenn mënu la ko nettali te bu boobaa nag dina ëpp loxo dem sax ba ëpp loxo njiitu réew mi Macky Sall moom professeur ne li war dëggee mooy sooy suñu réew mi di Sénégal ba noppi bàyyi processus bi nag mu dem ba jeex tàkk laa lay wax docteur Abdou Aziz Mbodj bu PRP ci Vox Populi ne amul leen loo xam ne kon bloqué na réew mi ba ñuy wax waxi dàkk élection moom docteur Abdou Aziz Mbodj ni reporter élection yi nag égal coup d'état fii ci Sénégal yëgle kaay bi ne est-ce que njiitu réew mi Macky Sall dina fi def li fi Senghor def woon Abdou Diouf dafa ko fi ba ci maître Abdoulaye Wade ndax ñoom ñëpp lu coow ri bëri lu réew mi yëngu-yëngu élection yi amal nañ ko ci date wi ni ko jàpp bés bi le journée ma ngay dikkee renfort Amadou Ba premier ministre bu Sénégal doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi ndaxte moom Zahra Iyane Thiam nee na li am ba des daal mooy élection yi kon deesu ko dàq mukk te président Macky Sall tànn na Amadou Ba ba noppi te li war dëgg mooy ñu gën ko ñoom ñëpp ngir mu am ndam ci élection yi lée ci 2024 gi Birahim Seck ci Vox Populi fëgg ci kaw table gi ndaxte moom jiital forum civil nee na amul commission parlementaire amul leneen ndaxte nee na amul dara lu mën a tax ñu dàq élection yi lée bëgg-bëggam dëgg mooy élection yi kon ñu amal ko ci date wi ni ko jàpp Guy Marius Sagna ci Libération ne njiitu réew mi Macky Sall bu reporté élection yi danañu sàppagoon gouvernement parallèle 3 avril 2024 dafa tegoog moom ba mu saf sàpp la lay wax ndax Guy Marius Sagna nee na élection yi kon kenn du ko dàq dañ koy amal par la force doole mbaam ci date wi ñu ko jàpp ndaxte moom député bi nee na bëgg bëre bañ bëre Tribune yéene kaay ne ginnaaw coowal ñaari nationalité yi jib ci Sénégal est-ce que procureur bi lée warta autosaisiru ci coow li lée ngir daal lépp leer Vox Populi ne ginnaaw Karim Wade ak Rose Wardini Anta Babacar Ngom daal 100% sénégalaise ndax amul mukk ñaari nationalité yëgle kaay bi ne coow li matt Karim Wade xudu Rose Wardini dina fi bàyyi nag Anta Babacar Ngom ndax moom benn nationalité képp la yor mooy bu Sénégal Le Quotidien coalition Diomaye président rek ñoo ngay sàkku dégg ñu bàyyi seen candidat bi ngir mu baati campagne comme candidat yëpp la lay wax ndax nee nañu du dëgg du yoon ñu tëj seen waaye ci kaso yi ba noppi yeneen candidat yi nag di amal seen campagne fépp ci Sénégal laas ne coalition Diomaye président kay nee nañu anam ni ñu tëjee seen waaye ci kaso bi daal moo leen naqari ba tax ñu ne seen baat ci kaw seen bëgg-bëgg daal mooy ñu bàyyi seen waaji ngir mu mën a campagne fépp ci Sénégal Les Échos ni Bassirou Diomaye Faye kay waxtu wi ci coono dëgg la nekk ndaxte gars yi kon dañ ko tere téléphone ñu ne déet na waay waxtu wu nekkoon ñu ngay dugg ci chambre am di fa amal ay perquisition li gën a doy waar ci mbir yi nag moom ndekki sax defatu ko ay waay li tamit mbaa jàmm la li yëgle kaay bi ne libéraux yi nekk ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar ca Kaolack ca Pikine ak i diwaan yu bëri ci Sénégal seen bëgg-bëgg tëgg moo ñu dàq élection yi bëtal ko ba jëmi jamono te rax ci dolli seen candidat bi di Karim Wade bokk ci élection yi par la force doole mbaam ñoom libéraux yi nag nee nañu li ne su antuwul élection daal du am ci Sénégal mu ngi ñaaw de le temps mën ak lu mënti am nga yëg nga ñàkk yëg askanu
Sénégal daal sonn nañu damm nañu tay nañu ci politiciens yi lee moo tax seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu am élection yi jaar ci leneen ngir ñu mën a lijjanti dëgg seen jafe-jafe ak coono yu dundee bés bu nekk point ak ne malaise bi daal ba tey ma ngay wóy ne diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Amadou Ba ndax ba tey daal ñoom ñaari gaay yi ñu ngay gën a sorante l'observateur xëy def gëstu wu rëy ci jigéen yi doon jaay seen bopp nag bëgg a soppeeku waaye daal mbir yi daal tëleen yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ñëwaat ñun def jàngat wu rëy ci réendi waate yi takarnaas ci Sénégal ak gëstu yi nga xam ne jox na ci kàddu benn psychologue benn sociologue mu ci indi xalaatam ginnaaw mbir mi takarnaas yi ci Sénégal source a ne ñetti nit la ñu rey ginnaaw ay def ko du ñaaw teef song nag suti hors péage bi nekk ci Kédougou libération moom ma nga ca benn milliard ak yu teg yu ñu sàcc Fortune Capital SA bu Abdoulaye Elimane Dia Kaladio yéegle kaay bi moom Kaladio bi mu tëddee ci loolu hôpital yi feebar le directeur ASRA bi nag def virage ci compte lu ëpp 500 millions ci compte NCA banque yi lii ñu ne déet na waay koppar yi gars yi dugaloon ngir am kër ci Siré CDC bu Bambilor te ñu versé ko ci SRT lépp la gars yi détourné ba dara desatu fa doy na war ñu bàkku jëm ci laam jeex sunu laam yëgle kaay bi ne gunee roog énergie gi Modou Lo ginnaaw bu mu daanee Ama Baldé daan Boy Niang 2 dem na umra ji màkk moom sunu laam def ci xëdëw wu njëkk le phénomène de Lansar Siteu ak naka lay def ba feesal dell arène nationale bu Sénégal ñu ànd ñun ñëpp delluwaat ci libération wax ci ñaari mag rax yi faatu ci Thiaroye-sur-Mer yëgle kaay bi ne ginnaaw enquête wu ñu ubbi yëgle kaay bi ne ñoom ñaari mag rax yi nag malanjon la ñu jël jaawale kook essence vanille naan ko dee mais da ngay seet loolu rek